asalaamaaleykum nuyu nañ leen siyaar nañ leen fii ci Fall 94 Walf Sénégal seen actualité question réponse Ibrahima ak Ibrahima Kaka ñu ngi leen nuyu di leen siyaar way leen di ànd ak ñun saa su nekk ci seen actualité question réponse actualité bi tey lan la xam naa ne Ibrahima bu nuyoo ba pare ñu indi li nga xam ne mooy li nekk ci tableau bi nuyu nañ leen bu baax a baax siyaar nañ leen jaajëfal nañ leen bu baax. sëñ Ibrahima ñu ngi lay bàyyi nga ñëw nuyoo ñu dugg ci actualité question réponse Ibrahima siyaar na la bu baax tey la ñuy indi ci taabal ji voilà seen actualité question réponse saa su nekk rek dañ koy def samedi ak dimanche rek la dul am lañ lay indi tey ci actualité li nga xam ne ni mooy actualité sunu technicien su ko defee nga indil nu waaye ginnaaw boobu nag dañ leen nuyu bu baax. di way leen di ànd ak ñun saa su nekk voilà tableau baa ngi nii gis ngeen ko bu baax a baax sunu waa ji indi na ko voilà lii de doy nga war a waaw gars yi yaa ngi génn di ñaxtu de waa gars yi pare neen ñi waaye pare def leen pare neen leen daa mel ne de ba doublon du am double bouton double bouton boo demee am na ñoo xam ne nii tey gars yi am na ñoo xam ne waru ñuy wax dañoo war di bàyyi noonu parce que bu ñu waxee gars yi dañuy téye seen carte d'identité yi duñ nangoo parrainel kenn ndax gars yi nii commencé di génn di ñaxtu voilà te ñun ñëpp benn lañ waaye jàppale leen waaye Sénégalais yi ndax dañuy bëgg a yeewu daa mel dañoo yeewu ci politiciens yi de daa mel daa am ku gën a jox bopp de Sénégal daa léegi nii en tout cas daal ñoo bokk ndey ñoo bokk baay danoo war di xàccandoo di dóorandoo am na ñoo xam daa mel ni fi mu toll nii dañoo am problème parrainel laa yaakaar xanaa voilà. sunu doomu waaye yi rek den ko war a parrainel nag waaw ndax moom xale la waaye bu mu yàkkamti Sénégal daanaka loolu la dafa am ndaw ñoo xam dañoo yàkkamti te moom daanaka am na avenir lépp a ngi ci kanamam lan la yàkkamti voilà bu mu dégg gars yi xam nga gars yi moom dooy am ñoo xam ne ni Ibrahima dafa am ñoo xam ne ni Ibrahima dañ lay jay naan la voilà yaa fi ne te ñoom daanaka xam na ni population bi ñoom ñooy décider voilà léegi nag dafa mel ni ñu ngi génn di wax ci waxi ay parrain am na ñoo xam ne moom yaakaar naa ni kenn déggu leen waaye lan moo xew ba ñoom ngeen dégg leen ñuy wax lu xew gars yi dañ leen a parraineelu wala lan la Sénégalais yi dañoo moom seen i carte d'identité nag voilà ñoo bokk réew mi nag ñun ñëpp dañ koo bokk te mënuñu koo séddoo nañu maslaa rek voilà Sénégalais yi moom xam nañ ki nga xam ne nii bëgg nañ koo parrainel ndax ku ñëw damay ragal nag doublon am Ibrahima naa la bàyyee kàddu gi rek nag xam naa ne gars yi moom doy na waar de en tout cas daal doy na waar voilà waa Ibrahima Kaka nga wax dëgg yàlla Sénégal lañ nekk te Sénégal yaakaar naa ni gars yi ñoo moom seeni carte d'identité voilà kenn ku ci nekk yaay xool kala doy kala neex nga parrainel ko voilà gis nañ nag ñoo xam daal mel ni dañuy génn di ñaxtu daal ci wàllu xam naa ne parrainage la rek loolu lañ mën a wax parce que nag wax dëgg yàlla am na ñoo xam ne nii amuñu problème boobu kenn gisu leen xëy na kon ñu ngi leen di parrainel mais damay ragal doublon baa du am baa double bouton du am cay Sénégalais yi am réew du noonu de am réew sa waay bala caanitu dugg da nga wax lu leer nañ voilà seen question seen actualité question réponse voilà fii lay xewee fii ci 94 actualité question réponse voilà mooy Ibrahima Kaka ak Ibrahima voilà ba tey rek gis ngeen ko tableau bi comme Ibrahima Kaka ni mu ko waxee comme sunu technicien bi gis nga leen noonu voilà ñu indi kii nga xam ne moom daanaka fees na lool xam nañ ko ràññee nañ ko te mu nekk nag ndaw voilà jàpp naa ne nag ndaw la loo xam ne avenir am mi ngi ci kanam mais daal yàkkamti mën naa tax nga yàqule voilà loolu nag du question ñu ko wax bari na xëy na nag ñi la jigee wala ñeneen ñi nga xam dañ laa bëgg luñ la wax loolu mais loolu sóoraale ko bu baax a baax parce que gis nañ fi ñoo xam ne nii ay jeunes lañu woon duggoon ci politique te tey jii kenn fàtte nañ leen daal fàtte nañ leen voilà mën nañ cee tudd ku mel ni Tunkara waaw Tunkara nekkoon ne waaw Tunkara ak ñeneen bëgguma a tudd tur bi sax waaye xam nga rek ndaw warul yàkkamte Sénégalais yi ni ñu lay bëggee noonu lañ lay bàyyee dañ lay bëgg léegi yëkkate la ba ca kaw ñu jékki-jékki rek bàyyi la nga daanu ñoom noonu la ñuy def Sénégalais yi noonu la ñuy def moo tax Sénégalais yi dañoo naqaree xam moment bii ñu toll nag ci ngay xam bu baax a baax Sénégalais yi voilà yéen a ngi ko wax ndax am na ñoo xam ne fi mu toll ñu ngi soxla ay parrainage parce que ni ñuy waxee rek mooy
xam naa ni gars yi dafa mel ni parrainé luñ leen te yaakaar naa ni ñenn ñi bu ñu parrainé ñenn ñi rek damay ragal ni doublon lay doon wala double bouton loolu nag gars yi xam nañ ko ñi soxla ay parrainage doublon na wala double bouton nag nga dem ba ci pandoo la ñu carré moom beneen affaire la maa ngi tudde nga dem ba ci dernier sens ba jàpp ne yooyu yegg nga ñu ne la kaccat kale ah loolu boobaa dina doy waar de voilà Ibrahima Kaka kon yaakaar naa ni wax dëgg yàlla politique bi fi mu toll ni mi ngi door a neex ndax 2024 lañ jëm gars yi fi mu toll dañ ñoo soxla te suñu carte d'identité yi dafa seer de ak a seer fi mu toll ni sa waay lu ne lañ ñuy wax nag lu ne waaye fi mu toll ni buñ waxee ba jot ci bu 2024 bi weesoo dañuy fàtte tifaaxal moo tax nag jamono bii ñu toll nii ci lañ war a tànn leen de voilà bu ku gàññi gale ku ñëw rek aywa ngeen parrainel ko aywa mu wax waxam ba kenn xam te daanaka ñoom li ñuy wax kenn benn wax rek la ñuy wax ñoom benn wax voilà Ibrahima benn wax képp la ñuy wax amul leneen lu ñuy wax lu benn wax boobu donc benn wax di ko dañ cee sonn tay ci maar ci Sénégal yi neen sonn nañ ci tay nañ ci maar nañ ci voilà Ibrahima kan bàyyil ma bàyyiwaat la xam naa ne ngi ñëwaat xam naa ne nag bu fi indi sa affaire yooyu nag xam naa moom bu fi indi sa deuxième position bi waaw Ibrahima Kaka waaw macha allah voilà mu nekk loo xam ne nii vraiment rafetlu nañ ko bu baax Ibrahima parce que ñi ñuy topp bari na trop voilà yaakaar naa ne ñi nga xam ne nii bokk nañ ci société bi te bëgg nañoo xam li ñuy wax moo tax Ibrahima dugal ci séquence boobu noonu mu nekk nag vraiment séquence bu daw yaram boo xam ne nii vraiment yaakaar naa ne ñi ñuy topp te mënuñu dégg li ñuy wax ñu mën a xam bu baax a baax voilà kon yaakaar naa ni daal vraiment Ibrahima loolu moom ni ngi ci sali bu baax a baax voilà kon nag Sénégal bu leen fàtte ni maanaam dafa am ñu fa nekk ñoo xam ne nii fi mu toll nii li naan dañoo nekk fi mu toll nii ay nàndte maanaam fi mu toll nii dañoo nekk ay nàndte maanaam moytul ma daqaar gu dem ba nànd ay daqaar gu nànd bala nga koo naxati sama benn marocain daan na ma wax naan ma ñun marocain yi ak ñoo neex a nax waaye bis bu ñu naan yéen ñoo naxatee waaye loolu nag fi mu toll nii moom lañ gis ci Sénégalais yi voilà man ngeen a téere man ngeen a wax lu nekk man ngeen a nekk fii lu ne ngeen wax waaye billaay fi mu toll nii Sénégalais yi ak ñoo xam li ñuy def ba 2024 rek boo 2024 jàllee dinaa indi ñi nga xam ne ni bokkoon nañ ci ay élection ñu ràññeeku woon lool ci réew mi amoon fi tur lool amoon fi mbooloo moomee leen jay nag moo leen yóbbu retrait maanaam moo leen yóbbu ardo maanaam moo leen yóbbu ca baalu douze déggootoo leen ñuy xëccoo ay candidat naan man candidat laa fu nañu dugg fa fu nañu jëm fa bu 2024 bi jàllee dinaa ko indi incha allah dinaa indi ñëpp kenn ku nekk par kenn ñu nekk ñu ràññeeku woon ci réew mi amoon mbooloo waaw yëkkati woon seen bopp waaye daal ba affaire bi jàllee déggatoo leen fenn xëccootoo duñ candidat demut xaram coono kese la tey daanaka mën naa ne mbooloo moom di la topp am na leneen luñ la toppee lu bokkut ak politique leneen la voilà kan yaakaar naa lii leen indi loon ci actualité question réponse jaajëfal nañ leen share na leen